asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci suñ jataayu aj màkka ak i àtteem. tey nekk suñ ñetteelu jataay tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey insha allah mooy lenn ci ngëneeli aj màkka. aj màkka ak jaamu yàlla la gu mag goo xam ne am na ay ngëneel yu bare yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diggee na ko ci te yonente bi xam ngeen ne lépp lu mu wax rek yàlla moo ko wax mu diggee ay ngëneel yu bari yoo xam ne wax na ko ci ku aji màkka ngir jëm yàlla loo xam ne danga ko ca amee. bu ñuy wax ngëneeli aj màkka daanaka bi ci jiitu te gën cee rëy mooy ponk la ci lislaam. juróomi ponk yi nga xam ne ku ci wedd benn da ngay génn ci lislaam, kenn du la jàppeete ab jullit. juróom yooyu aj màkka mi ci la bokk te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam firndeel na ko ci ay xadis yu bari. kon loolu benn la. bokk na ci nga ne lii itam mooy aj màkka ci boppam daa bokk ci jëf yi gën ci jëf yi ci jëf yi ndax xadis bu wér boo xam ne Buxaari nettali na ko wax ne am na ku ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi jën jëf moo gën ci jëf yi yonente bi ne ko xanaa gëm yàlla akub yonentam, bu jàllee jihaad ci yoonu yàlla, bu jàllee aj màkka kuñ nangu. lu xadis bu wér boo xam ne Buxaari nettali na ko. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi gën ci jëf yi mooy gëm yàlla akub yonentam, bu jàllee jihaad ci yoonu yàlla, bu jàllee aj màkk. bokk na ci ngëneeli aj màkk itam xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñëpp gënal nañ ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jihaad bi gën ci jihaad yi mooy aj màkk guñ nangu. loolu itam xadis la bu wér, kon di lu am solo ndax jihaad yi daa bari ay façon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jihaad yooyu bi ci gën mooy aj màkka guñ nangu. ba tey bokk na ci ngëneeli aj màkka mooy ak fayam mooy aljana. te xam ngeen ne aljana moom lu rëy la loo xam ne xéewal la goo xam ne kenn xamul fu mu yem. lépp lu yàlla wax ne nangam ku ko def àjjana moo sag pay, loola lu am solo la. te aj màkka gii bokk na ci ndax xadis bu wér a wér boo xam ne Buxaari ak Muslim ñëpp dajee nañ ci ak ñeneen. yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne aj màkka guñ nangu daal dara du ak fayam lu may aljana. ba tey bokk na ci ngëneeli aj màkka mooy aj dafay effacer ay bàkkaar ba mu far. waaw nga xam ne ku aj màkka aj guñ nangu da ngay set ci ay bàkkaar ba mel ne la sa yaay jure woon. loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari yi génne na ko ak ñeneen. mu wax ne képp koo xam ne dem nga màkka te boolewoo ci ay caaxaan, maanaam defoo fa ay caaxaan wala ay mooy yàlla, boo dellusee da ngay set ci ay bàkkaar ba mel na la sa yaay jure woon. loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. kon loolu itam du lu am solo loo xam ne ngëneel la bu mag boo xam ne aj màkka am na ko. bokk na ci ngëneeli aj màkka itam mooy nit ki bu ajee màkka dina am occasion mën a julliwaale ay ràkka lum néew ci jàkkay màkka, julli itam ay ràkka ci jàkkay madina, mooy bu fekkee dem na madina siyaara yonente bi sallallahu alayhi wasallam. te loolu yaakaar naa ñu aj ñëpp danañ fa jaar donte bokkul ci aj màkka gi, mooy siyaara yonente bi loolu bokkul ci aj gi, waaye nag ñi dem màkka ñëpp danañ fa jàll siyaara ji ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. te aj màkka day may nit ko occasion mu am fa ay ràkka te ñaari jàkka yooyu julli fa dafa am doole lool, ndax mooy jàkka yi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na kenn du jóge ci ab dëkk di tuxu maanaam di tukki dem ci beneen dëkk ngir julli fa ci lu dul ñetti jàkka yooyu, muy jàkkay màkka muy masjidul haram, ak jàkkay madina muy almasjidul nabawi, ak jàkkay baytul muqaddas di nekk Palestine. ba noppi julli ci jàkka yooyu am tuyaaba yu bari yu mu rawee julli ci yeneen jàkka yu dul moom. ndax bu dee jàkkay màkka yonente bi nee na julli fa moo gën julli feneen fu dul moom téeméeri junni noonu la ko waxee. te loolu xadis la bu wér boo xam ne al imam Ahmad nettil na ko ci musnad. julli ay raaka kon ci jàkkay màkka mi masjidul haram moo gën nga julli ko feneen téeméeri junni yoon.
mu ne julli itam ci sama jàkka ji muy jàkkay Madina nee na julli fa ay rakka moo gën nga julli feneen fu dul moom junni yoon. kon loolu occasion la ci képp ku dem Màkka nga mën a dem ci jàkka yooyu julli fa ay rakka. julli yooyu nag tekkiwul ne nit ki bu ajiwul Màkka rek du ko man waaw jamono bu nit demee Màkka rek mën naa julli ci jàkka yooyu am ngëneel loolu. waaye aj Màkka day occasion maanaam day tax nit ki mën a am occasion julli foofa, ndax bu dee fu mel ne ñi dëkk Sénégal dañoo sori Màkka ñaare dem fa yombut, dem fa ci lu dul aj yombut. loolu moo tax ba aj Màkka gi moom bu jotee ba nga dem aji da ngay am occasion mën a julli ci jàkkay Màkka, mën a am occasion julli ci jàkkay Madina, su ko defee am yiwu baree bari. kon loolu itam bokk na ci ngëneel yi dem Màkka. kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci yeneen leçon.